عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad. mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di dénk suñu bopp ragal borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. borom bi nee na yéen ñi gëm yàlla bu fekkente ne ragal ngeen yàlla day yàlla dana leen defal leer goo xam ne ci ngeen ni xàmmee dëgg ak lu du dëgg. bu ci yem da leen di jéggal seeni bàkkaar. mbokki jullit bi mbokki jullit yi mbokki murit yi noo ngi sant wa daairatu rawdi rayaxiin ci liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko fan yii. mooy ban téere boo xam ne danga ko génnee jëmale ko ci Cheikhul Xadim radiyallahu an. téere boo xam ne day jàngale kan mooy Serigne Touba radiyallahu an ak lan moo tax mu woote. ñaari téere la boo xam ne benn bi ñu ngi koy jëmale ci bi mu ganee àddina ba ni muy génne àddina jaar-jaaram. beneen téere bi ñu ngi koy jëmale ci lënt yi nga xam ne danga koy faral di sànni yoon wi ak ki sos yoon wi mooy shubuhaat wa axtaa xawla al muridiya wa muassisiha. yooyu nag lan moo tax mu bëgg koo def xutba benn ngir feeñal sunu mbégte ci loolu ndax Serigne Touba mooy sunu Serigne. ba ca des mooy dafa am ay lënt yoo xam ne day jóge ci ñi nga xam ne li yàlla def Serigne Touba neexu leen ak ñoo xam ne ci yoon wi leen bokk di def walla di wax yoo xam ne day tax ñi noonoo sëriñ bi am buntu ci sëriñ bi di ko sànni xeer walla di sànni xeer yoon wi. muy ñaar ñii li yàlla def Sëriñ Tuubaa neexu leen tax ñuy wax ci sëriñ bi loo xam ne dara amu ci. ñii ci yoon wi leen bokk ñoom ñooy wax walla di jëf loo xam ne day tax ñi noonoo sëriñ bi am ci moom bunt. muy ñaar ñi nga xam ne ñoo noonoon sëriñ bi ngëneel yàlla defal sëriñ bi nanguwuñu ko. ñi sosol sëriñ bi di wax ci moom loo xam ne dara amu ci, di toog ci internet bi di def seeni live di wax ci sëriñ bi loo xam ne ay caaxaan kese la, dara amu ci. téere bi nag mooy shubuhaat wa axta xawla al muridiya dafa jóg nag ngir défendre sëriñ bi ci tuumaal yi nga koy tuumaal yoo xam ne dara amu ci, moo xam moom ci jëmmam la walla ci yoonam. téere bi liñ ci wax bari na waaye téere bi dafa ñëw dajji yoon yépp. am na ci ñoo xam ne nee nañ sëriñ bi li mu wootee ku jébbalu ci moom jaamu yàlla moom daanaka jërut nga ciy sonal sa bopp. ñooñu dajji nañ ko te loolu amut. wax nañ ci biir téere bi te waa Rawdu Rayaahiin dajji wax jooju sëriñ bi radiyallahu anhu daa santale boppam Mbàkke, moom santul Mbàkke, moom moo santale boppam Mbàkke. dajji nañ ko ba mu set wicc. baayam ak yi maamam ñépp Mbàkke leen sant. ba ca des mooy dañuy wax ne yoonu murit seeni aada mooy takk lu ëpp ñeent soxna. xool leen googu tuuma jàpp ne loolu sëriñ bi woote. léegi nag ki xamut day jàpp ne yoon wii la Sëriñ Tuubaa jaaroon te fekk mbir mi demewu noonu. moo tax wa Rawdu Rayaahiin liñ def xamuñu ko sax ci njëkk. leen gëm ne sëriñ bi bëgg na ci ñoom ndax danga ko défendre. téere bi liñ ci wax bari na
xaju ci benn xutba. ñii ndoonoo sëriñ bi di wax ci moom génn ci télévision beeg internet bi di wax ci moom loo xam ne dara amu ci naan Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon a am relation tubaab bi moo tax mu dem ci ñoom xool leen googu wax lu amut. allahu akbar. waaye ñoo xam ne ci yoon wi leen bokk dafa am ay bunt yoo xam ne danga ko ubbi bunt yooyu danga ko war a sakk ndax bunt yooyu bokk na ci bunt yooyu nga xam ne ci leen noon yi di jaar di sànni xeer sëriñ bi bari na lool sax. bokk na ci léeg-léeg nga dégg koo xam ne nee na murid la sëriñ bi la yaakaar te boo taxawee ci wetam di wax xam-xam di tudd boroom xam-xam yi di tudd téere yi mu doyadal leen suufeel leen. yàlla xam na ne ñun ñi walla kiy wax ak yéen bari na ñoo xam ne bari na loo xam ne dégg naa ko samay nopp ñu ngi doyadal ay boroom xam-xam. boo tuddee imam Bukhari boo tuddee imam Muslim boo tuddee Ahmad ibnu Hanbal boo tuddee ibnu Hajar ñu doyadal ko ngir lan di wane ne ñun de sëriñ bi rek leen yaakaar. ki xamut day jàpp ne loolu la sëriñ bi woote maanaam doyadal borom xam-xam yi te mbir mi demewul noonu. sëriñ bi ci boppam daraan tudd borom xam-xam yi di leen cité ci biir ay téeram. jàngal xasiraatu sindiidi bi malikin dil madaya shafii abi xanifatin ahmad al mahmudi allah. tudd na imam Malik tudd na imam Shafii tudd na Ahmad ibn Hanbal tudd na Abu Hanifa. yàlla xam na ne am na ñoo xam ne boo taxawee fii naan boo demee ci téere Ahmad ibn Hanbal wala téere imam Shafii ñu ne kooku de moom daanaka jëru nga koy tudd ñun ay murid leen. loolu Serigne Touba woote wu loolu. Serigne Touba li mu woote mooy fonk leen borom xam-xam yi. téere mi daa fees dal ci tur borom xam-xam yi boo jàngal tasawdu shubban. imam Bukhari ci boppam Serigne Touba cheikhina la ko tuddee wa fi saxiixi cheikhina al Bukhari xool cheikhina la ko tuddee. kon am murid goo xam ne nee na day woote yow bëgg sëriñ bi nga tudd imam Bukhari ci kanamam mu koy tuutal kon yow yaa ngi ubbi bunt boo xam ne mooy may noon yi ñuy wax ci sëriñ bi sakkal bunt boobu. sëriñ bi mi ngi wax a'immati fil fiqhi malikul ali wa xanifatun wa shafii wa xambali. fiq moo lay jàngal ñi ngay woor rek ñi ngay jullee ñi ngay génne asaka. naam ngir imam Malik leen topp moom la ñu Sëriñ Tuubaa toppaloo waaye nag bu ñu fàtte ne imam Malik ak imam Shafii Abu Hanifa ñépp Sëriñ Tuubaa nangul na leen. Sëriñ Tuubaa nangul na leen kon yow nga ne Sëriñ Tuubaa nga gëm moom nga yaakaar te ñi muy tudd ci biir téeréem boo ko tuddee ci kanamam mu mer di ko doyalal kon yow juyoo nga ak sëriñ bi. ba ca des mooy am na ñoo xam ne boo taxawee fi naan alquran ak sunna ñu bëgg laa dëkkal feneen naan diw de naar yi yàq nañ ko léegi naar yi moomuñu diine ji naar yi moomuñu alquran naar yi moomuñu sunna. waaye boo taxawee ci kanamam naan alquran ak sunna masala sàngam boo demee ci aaya sàngam nee na nangam boo demee ci téere ibnu Hajar nee na nangam mu ne yow de naar yi yàq nañ la te fekk mbir mi demewul noonu. lu Sëriñ Tuubaa wax man talaba al wusula lil jalil Sëriñ Tuubaa mooy wax de fal ya'tasim bi sunnati rasul ku bëgg àgg ci yàlla jàppal ci sunna yonente ba alayhi salaatu wasalaam. léegi nag yow boo taxawee fi naan sunna nga ne diw de naar yàq nañ ko léegi am naar la déedéet naar yi moomuñu diine ji. sëriñ bi am na ku mu doon bind leetar boo demee ci majmuatu suxra dane awwalu ma usika bihi ayuha al axu saalix taqwa allahi al azim wa iqtifaau sunnati nabiyihi al karim. mu dem bay wax naan wa usika bi an tatawaqafa min kulli ficlin aw qawlin xatta tacrifa misaanahu xolalim ci teg xatta tacrifa misaanahu fi lkitaabi wa sunna. yow mbokk mi maa ngi lay dénk nga ragal borom bi tabaraka wa taala topp sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam. maa ngi lay dénk lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf wala di ko wax peese ko ci alquran ak sunna. xoolal loolu léegi nag boo taxawee ci kanamam di wax alquran ak sunna mu ne diw léegi ci kuréel sàngam la bokk
te Sëriñ Tuubaa ci boppam alxuraan sunna la woote. kon lu mel noonu mooy may noon yi buntu ñuy wax ci sëriñ bi ak ci yoonam bi te Sëriñ Tuubaa li mu woote mooy alxuraan sunna. ba ca des mooy wàllu askan ñoo xam ne sëriñ bi maanaam boo leen tuddee tudd sëriñ bi maanaam jege nañ ko ci askan ñuy def loo xam ne wuuti na ak li sëriñ bi santaane ci dëkk bi. loolu bokk na ci buntu yi nga xam ne noonu yi ñu ngi ciy jaar di ci sànni xeer sëriñ bi. waaye ñi nga xam ne nag ngeneen gi yàlla defal sëriñ bi neexu leen ñoom bu ñu gisee ak murit di def loo xam ne wuute na ak alxuraanu sunna ñu bëgg a tuumaat sëriñ bi naan loolu la sëriñ bi woote déedéet ki def loolu boo koy ŋàññi ko moom la concentré yéen ñaar la waaye sëriñ bi yoonam nekku ci. boo gisee ab sëriñ boo xam ne dafa war a jaamu yàlla ragal yàlla muy jaxasoog mbirum nitu àddina yi nga bëgg a wax ne yoonu murit lii mooy seen aada sëriñ bi lii la woote. wala gis ab sëriñ boo xam ne day def leneen lu bokk ak li sëriñ bi nekkoon di jaxasoog nitu àddina yi te mu war a dem jaamu yàlla nga toog ci sa internet toog ci télé bi di wax naan waaw murit yi seeni sëriñ nangam li la woote te fekk mbir mi demewul noonu yow ko booy waxal kooku rek waaye sëriñ bi yoonam nekku ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko xoolee li mu woote mooy bennoo ak juboo ragal yàlla jaamu yàlla. boo xoolee jullit ñi tey wuute gi ñu wuute yaa ngi dégg rawaafid yaa ngi dégg chia yaa ngi dégg xawaarij yaa ngi dégg ahlu sunna wal jamaa tàqale ko gi jullit ñi tàqale ko est-ce que loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote wootewu loolu. kon ku bëgg a àtte jullit ñi seen melokaan tey jii ci jamono ji kon da ngay jàpp ne loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote te wootewu loolu bennoo la woote. sëriñ bi yoonam dafa leer bu dee tawxiid ak sunna ak xoolal li mu wax ci tawxiid li gën a màgg ci jamono jii sëriñ bi mooy wax mooy dëkkal tawxiid ci sa xol. mu ne man abada gayra allah bi gayri sunnati nabi alayhi salatu wasalaam fa sa yalamu anna muhammadan rasulullah ku jaamu ku dul yàlla da nga xam ne yàlla rek ay buur bis dana ñëw da nga xam ne yàlla rek moo mat a jaamu. ku jaamu yàlla ci lu dul sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam da nga xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam yàlla ko yónni. lii mooy yoonu sëriñ bi. koo xam ne tawxiid la woote wéetal yàlla jaamu yàlla léegi nag nga gis koo xam ne mi ngi topp ci moom mu jàdd yoon def leneen lu bokk nag li sëriñ bi daan def nga bëgg tuumaal sëriñ bi naan loolu la sëriñ bi jàngale yaa ngi tuumaal sëriñ bi yow yaa ngi tuumaal sëriñ bi. kon bu nga ko toppee du jeex dañuy feeñal suñu mbégte ak di leen ñaanal ñoom wa Rawdu Rayaahiin ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko défendre sëriñ bi ak leeral nag ndax ci ñaari téere yi day téere boo xam ne kat lay amatul kuy wax ci sëriñ bi demal gëstu téere yooyu Minaanul Baaqil Xadiim Irwaa'un Nadiim téere bi nga xam ne moom la wa Rawdu Rayaahiin génne benn ñu ngi koy tuddee Abdullahi wa Xadim Rasuulihi tur bi rek wane na ko Abdullahi wa Xadim Rasuulihi kon day wane Sëriñ Tuubaa du yàlla. ku taxaw fee naan sëriñ bi yàlla la yow mi nga xam ne dangaa bañ sëriñ bi iyaazan billah nga bëgg a wax naan murid yi dañuy jaamu sëriñ bi di ko def yàlla sëriñ bi wootewul loolu li mu woote mooy wéetal yàlla. kii def sëriñ bi yàlla yow waxal ak moom nag yéen ñaar la xuloo leen yéen ñaar waaye sëriñ bi moom yoonam nekku ci li mu woote mooy jaamu yàlla wéetal ko. kon nag képp kuy wax ci sëriñ bi tey gëstul ñaari téere yooyu Abdullahi wa Xadim Rasuulihi ak yeneen téere mi ngi fi. kon ñi ngi ñaanal wa Rawdu Rayaahiin suñu borom defal leen tawfiq taxaw leen jàppale leen te sëriñ bi bëgg ci ñoom xolam sedd ci ñoom te loolu yaakaar nañ ko lool ndax defar nañ ko. allahumma aqdif fi qulubina rajaak waqta rajaana amman siwaak hatta la narju ahadan gayrak allahumma wa ma da'afat anhu quwwatuna wa qasura anhu ilmuna wa lam tantahi ilayhi raghbatuna wa lam tablughu mas'alatuna wa lam yajri ala lisanina mimma a'tayta ahadan min al-awwalina wal akhirin min al-yaqin
فخصنا به يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم افتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf ani nafa iblis fi bahri ma yamba